te campagne moom bu ñëwee kenn du tal dara waaye rafetal campagne it baax na waaw rafetal campagne baax na ndax góoru Sénégal dafa gaaw a bayliku waaw te bu ko bëggee wàll jigéen it du baax parce que jigéen moom yàlla ko teral fokkit mu teral boppam loolu mënul ñàkk ko defee jamono campagne coow leeg saaga yeeg sëñ Babacar Si benn guddi la ma sa dégg li ñuy tudde xaxar waaw xaxar saytu bu ñuy wàcce nekk dañ cay wax yu ñaaw keroog ba mu ko déggee la ni nañu ma waxal ñu ko doon def yépp ni leen safara la ñu jëm waaw ndax dëkk bu Sidil Hadj Malick tëdd ñu di fa wax lu mel ni ña ko wax safara la ñu jëm te booba dafa meroon ndax buggul jigéen def lu mel noonu te jigéen dafa yiw yàlla xam na ko jigéen dafa yiw dëgg bu ko bàyyi mukk mu yiwati mukk te aada moom dara safu ko aada dara safu ko